Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والحمد صلاة ذي العرش العظيم الصمد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ñuy topp à travers Alhamdoulilah TV Sénégal bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg waaye nag weeru tedd kon xanaa dañuy joxe suite bi nga xamante ni tàmbale woon nañ ko ci koor ndax ñu ngi ci weer wi te weer wi weer la woo xamante ni ngëneel li ci nekk kenn mënu ko xam mën nañ sax moo gën ci weer yi ndax li gën ci weer yi mooy bis bi gën ci bis yi di guddi gi ci weer wi la am téere bi gën ci téere yi ci weer wi la am waaye nag yonent bi gën ci yonent yi weer wi la ko yàlla weccaloo ci xeetam ndax inna anzalnaahu fii laylatil xadri te bisu laylatul xadr ci koor la ñëw kon wàcce na alquran ci bisu laylatul xadr waaye tamit alquran ci boppam bisu weeru koor la ñëw waaye weeru koor daal mooy weer wi nga xamante ni mooy weeru yàlla wi nga xamante ni bu ñëwee day ubbi buntu àjjana yi tëj buntu sawara yi waaye tamit seytaane mi nga xamante ni mooy noon bu mag bi yàlla da koy jéng kon loolu am solo la waaye tamit weeru sens la weeru ngëneel la waaye weeru profité la ngir sëf ko bu baax ci ay yiw ngir feeñu jëm dara du fa doy feeñu jëm dara du fa doy te fii day jeex loolu jeex nag kenn du ko jëndee lii jeex kon bu ñëwaatee ci koor nis di wooree bu ñëwaatee nan lañ koy defee ndax pratique boo gis dafa am norme comme niñ ko waxee dafa am niñ koy defee dafa am nu gën dafa am liñ ci sopp waaye woor xaakim yi ak mutasawwifoon yi dañoo tënk woor ci ñetti façon sawmu am dégg nga mooy woor wi nga xamante ni mooy cadre général bi yàlla jox nit ñi ñuy woor boobu moom mooy koor gi xamante ni benn mois lay doon ñu woor ko ci bu ñu lekk duñ ñaan sàmmante dégg nga sawmul xusuus dégg nga mooy woor ñi nga xamante ni ñoo am taxsiya mooy ñooñu moom dañuy fexe ba bu nu wooree saa su ne woor wi li koor di jariñ ñu am ko ci koor gi waaye tamit dañuy am bénéfice sàmmante ci cër yi ci làmmañ yi waaye ci sunna yi ci farata yi ba niñ amee yiw ci liñ doon def noonu loolu mooy sawmul xusuus mooy woor ñi nga xamante ni ñoom saa su ne ñu ngi woor sawmul xusuusul xusuus dégg nga mooy wooru borom jagle ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a élevé ñoom saa su ne ñu ngi woor ndax ñoom mucc nañ ci seeni cër ci def safaan waaye mucc nañ ci seen jëmm ci def lu bon waaye mucc nañ ci tooñ seen borom ñoom saa su ne ñu ngi bokk ci ñi nga xamante ni saa su ne seen benn yi day ëpp seen fukki yi comme ni ko sëñ Fallou daan waxee waaye tamit dañu doon ñoo xamante saa su ne dañuy sàmmante koor gi ba bu koor gi jeexee ñu wéyalee nan meloon ci koor gi ak seen giru dund ba mën a am bénéfice doon ñoo xamante ni ñoom dañuy doon jaam yoo xamante ni dañuy dugg ci ittaqullah xaysu kuntu mooy ragale leen yàlla fa ngeen ne waaye tamit ittaqullah xaqa tuqaati mooy ragal yàlla kem sa ragal yàlla ba mat boo ko tëkk mastata'tum nga xamante ni mooy wóoru ñeneen ñi kon koor mu ngi noonu kon koor ay degré la waaye nag du jëmm koy def rek bàyyi ruu mooy koor xam nga koor ni ko olof waxee koor ci baatu tubaab la mooy jëmmi nit ki nii waaye jëmm ji buñ koy wax cëri moo wax te doomu aadama ñaara ko composé mooy corps et l'âme mooy ruu moom yonent bi jàngale na ko te wax nañu ni keroog bi ko saxaaba di laajee wa yas'aluunaka ani ruux quli ruuhu min amri rabbi wa maa uutiitum min ilmin illaa qaliilan l'âme bi ngeen may laaj mbiru yàlla la duma ci leeral dara duma ci sori comme l'âme boo demee ci philosophie ruu ba léegi bi nga xam te ni moo composé nit du corps ak âme ruu boobu philosophie damay wax ni
c'est la lumière que Dieu est devenu sur nous mooy leer nga xamante ni dafa ne ci doomu aadama te benn mënu ci tàqaleek morom bu ci tàqaleek ak morom rek jëmm jooju day faatu kon du jëmm ji mooy woor rek waaye cër yi dañuy woor ku wax jëm wax cër waaye xol bi day woor te ku wax xol wax xel ndax xol dañuy tudd xol la tudd dafa am relation bu am ak bët ak xol boo xamante ni nit ki lu mu xool rek day attiré wu ca loolee nga xamante ni moom lay jëfi moo tax yéen ni woon bëri waa na nit di xool bee wow yëngal ab xolam dem ci xolam ba def ay jeexital ci xolam kon cër yi dafa war a woor moo tax Sëñ Tuubaa ni woon mboolem ñuy woor di xiif ak mar rek duñ lekk duñ naan ñu xamante ni foofu rek lañ dëgg seen woor ñoom wax dëgg fa yàlla koor lañ ne waaye li tax ñu naan woor defuñu ko ñooñu seen jëmm woor te woor lépp a war a woor moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni suma siyaamu fanta bi lam yan xasir fi adamil akli faqad laa taxtarir bul waru ci xam ni woor du bàyyi lekk rek dégg nga déedéet yeewul woor du bàyyi lekk rek woor du bàyyi lekk du bàyyi naan rek waaye bàyyi jëf lenn lu safaanu ak lu baax la mu waxaat ni bëri waa na ñuy woor ñoo xamante ni dañuy ànd nit ñi di woor rek waaye wallahi xiif rek lañ pare ngir am ko ñoom faru basa imin ma jamaa leesa loo fii siwal majaa kon bëri waa na ñoo xam dañoo ànd nit ñi di woor rek waaye duñ am benn résultat seen woor boobu lu dul xiif ci 6 heures du matin ba 7 heures ci ngoon te loolu coono la wax dëgg fi yàlla loolu coono bu rëy la kon woor nit bu ko defee dafa war a sàmmante ak cëri waaye nit bu ko defee dafa war a sàmmante ak jëfam nit bu ko defee dafa war a sàmmante ak waxam waaye nit bu ko defee dafa war a sàmmante ak lépp loo xamante ni farata la ci moom ci mu bañ a dog kooram bañ a yàq kooram moo tax yonent waxoon na ci xadis ni bëri waa na ñuy woor dégg nga amuñu seen koor go lu dul xiif waaye bëri waa na sax ñuy taxaw di naafila guddi di ko fanaane amuñu ci seen naafila boobu lu dul insomnie mooy bañ a ñàkk nelaw fa rubba saa'imin laysa lahu min siyaami illaa juu'un wa rubba qaa'imin laysa lahu min qaami illaa shughru kon loolu pertement la ci jëf ak xiif manque énergie joxe sa énergie ci lu toll heure yooyu ngir war koo jaamu yàlla waaye nga jëlee ci pertement bu rëy boo xamante ni nen dong la loolu nag li koy waral mooy koor boo xamante ni ci koor la yam mooy ci jëmm dafa war a dem ci cër yi juróom-ñaari cër yëpp dafa war a woor ndax cër yi tamit dañuy woor cër yi dañuy war a woor làmmañ bi bu mu wax safaan bu mu ko génne loxo bi bu mu ko def dégg nga tànk yi bu mu dox jëm fa dégg nga nopp yi bu mu ko déglu di woor di déglu musique da ngay nax sa bopp woor di jëw te jëw ni mu bonee fanweeri njaalu da ngay nax sa bopp woor di wax lu bon ci nit da ngay nax sa bopp di rambaaj dégg nga woor dox jëm ci lu neexul yàlla da ngay nax sa bopp ci place yoo xamante ne da ngay damyee ay lido yooyu yëpp yu diine ñaawal la yooyu bon la yoo xamante ni day tardé nit ndax baaxut amut solo ndax jotaay yañ koy defee sax dañ koo sib ndax ay majaale sa saqaawa la te sëriñ bi képp ku dégg njàngale xam ni doon na jàngale ci ndaw ñi ak nit ñi saa su ne nañ takk seen tànk jëm ci barab yi nga xamante ni mooy barab yi waay texe di barab waay texe yi te moytu barab waay texe di dégg nga walaazimu man laa yazaalu abida maytu leen sax koo xamante ni du leen jëm na ci leen loolu seen borom li rabbi ilaahu huda xaida fexe leen mu tax ko xamante ni ci njubale la leen jubale kon bu ñëwaatee ci cër yi dafa war a woor dégg nga cër yi dafa war a woor tax sëñ bi di wax ci masaari ni fa sawmu an yasuuma kulla adwi an kulli ma yufdil fata li saxi kon woor daal mooy fexe ba wooral cër yépp te fexe ba ñu bañ a bibbu jëm ci dégg nga bànneex bu ci génne ndax bànneex bi dafa bokk ci li nga xamante ni mooy yàq kóoru nit te li yàq kóoru nit dafa bari te nit ki da ko war a moytu bu wooree ndax man lam yada qawlu zuuri wal amalu bi falaysa lillahi haaja an yada ta'amu wa sarabu man lam yada qawlu zuuri wal amalu bi falaysa lillahi haaja fii an yada
taamu saraabo yonent nee na képp ku mënta bàyyi wax caaxaan ak jëfi caaxaan yàlla soxlul ci yow koor ci ngay bàyyi lekk ak naan kon woor daal mooy woor goo xamante ni nit ki da ko war a def ngir woor ci jëmmam waaye woor ci xolam waaye woor ci ruwam ba ruwam mën a xencu yàlla waaye ba bu ruwam mën a xencu lu baax waaye ba mu ruwam mën a connecté ak borom bi nga xamante ni ruu bu ci connecté moom ruu boobu day doon ruu boo xamante ni maanaam ci bakkenu irji ila rabbika raadiyan mardiya rek lala bakkan boobu di jëmee waaye bakkan bu bon bee ku ko am ak moom ci koor waaye da ngay xiifal rek mooy inna nafsa bi nga xamante ni la amar bisoin kon duñ guddal waaye dañuy tënk foofu rek ci mboolem yi ni nit ki war a wooree ak yi yàq kooram bari na incha allah dana ci ñëwaat ci lu mel ni yàq koor donte sax lu nit mën a xam la ndax li yàq koor moom ko dégg xam ko waaw yi yàq koor moom lépp ku koy jëf sax di nga ko xam. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.